Assalamualaikum sama gaay dal leen ak jàmm ci seen nouvelle vidéo bi leen indil tay nak dañ leen bëgg présenter benn application boo xamantene si mën na ne mooy meilleure application ci def record vidéo maanaam capturage vidéo écran sur téléphone. Comme par exemple di expliquer kenn comme ni ñu defee suñu vidéo di expliquer kenn def ay tuto wala ay astuce ci téléphone di wane di montrer dara wala nit laaj la dara nga def sa capture écran wan ko dugg fi génn wan ko comme ni dañ ko xamee ci application bii nii mu X record bi comme ni ñu koy defee la ñu ci bëri moom la ñuy defee vidéo te nag dina leen bëgg wan beneen boo xamante ne si comme X record la boo xamante ne si mën na ne bokk na ci meilleure application yi pour def say record vidéo topp leen ñu dem après publicité bi. kéeku bés nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw pour loolu da ngay dem ci sa Play Store léegi boo demee Play Store nga bind ci barre de recherche bi nga bind screen record boo bindee screen record comme nii nga ko gisee ni ci écran boo ko bindee rek nga installé boo ko installé ba pare nga def ouvrir man déjà dama ko am sama téléphone la kon léegi damay bës ouvrir. léegi boo defee ouvrir dafay laaj autoriser nga def autoriser léegi boo ñëwee ci application bi da ngay ñëw fii ñu def clé bi fii nii nga dugg ci biir application bi d'abord li ngay njëkk a def bu fekkee yow anglais bi fooroo ju trop da ngay wàcc ba ci suuf fi ñu bind ba wàccee fi mu bind ne English mooy language fi mu bind English nga ok ci léegi boo ko ok dañ la indi langue yi nekk ci kii bi yëpp nga def French léegi kii bi day nekk français nga def autorisé léegi boo autorisé nga ñëw ci première étape bi fii nii mooy seconde yi lay may pour nga def vidéo bu fekkee yow da nga bëgg maanaam mu ëpp 3 secondes comme par exemple bu fekkoon da ngay def benn astuce nga xam ne bala ngaa dugg ci application bi ngay expliquer mu xaw a jël temps fa ngaa yokk kii seconde yi. deuxième bi moom mooy méthode d'enregistrement comme par exemple fii dafa bind méthode avancée possibilité de mettre pause avancée enregistrer tout élevé image mën nga ko bàyyi ci fii mu nekk première bi bu dee bouton magique la boo ci duggee par exemple boo dee def maanaam bu fekkee da nga ko bàyyi nii boo dee def enregistrement par exemple moom la booy def enregistrement maanaam comme lii may laal nii muy apparaître nii moom bu fekkoon application bi la du ko am léegi nag bu fekkee da ngaa coché bouton bi soo dee def boo coché après nga ok boo dee def enregistrement day am comme nii pause bi bouton pause bi mais bu fekkee da ngaa enlever lii bu fekkee da nga ko enlever boo ok enregistrement doo gis dara ci écran bi ci barre de recherche bi ci kaw rek nga mën a gisee pause bi ak kii bi ak reprendre même bu dee vidéo magique bee tamit boo ko coché xaaral ma coché yëpp ma wan la soo pare par rapport ak boo ko coché bu léegi nga génn foofu fii nii comme par exemple vidéo bi ni nga ko mën a arrêté fii daf laa wax arrêter l'enregistrement si l'écran éteint maanaam lii bu fekkee da nga koo coché fekkee da ngay def record boo doon def enregistrement ba appareil bi fay rek écran bi fay rek lii day taxaw bu fekkee da nga ko décoché même bu écran fay day continuer bii nii bu fekkee dañ la envoyé benn notification comme bu la enregistré bu la envoyé benn notification lu mel ne message WhatsApp wala benn message day kii kon da nga koy décoché léegi kon da nga koy décoché bu dee bii nag moom bu fekkee da ngaa yëngal appareil bi rek day bi suuf bu fekkee da ngaa yëngal appareil bi rek day kii day taxaw léegi nga mën nga ko décoché léegi nga génn foofu bu dee fii tamit comme fee la rek pause record when
sa screen off maanaam bu kii bi demee rek maanaam affaire bi comme par exemple bu fekkoon bi application bu fekkee lii dafa dem rek kii bi day taxaw mën nga ko décocher moom it lii format bi la format bi par exemple yow sa téléphone format bi non format bi fii lan la years month day yoon minute day minute years kon bii nga koy def format bi bii la war a doon muy mois jour bi mois année bi seconde yeeg minute yeeg yooyu su fekkee bii la yow amul kii résolution bii nii maanaam par exemple boo ko defee da ngay xool sa écran yow lim mën a maanaam format bi nga xam ne moom sa écran mën a jël mais la plupart nag da nga koy bàyyi ci bi nga xamante ni si ci la taxaw ndax boobu mooy méngoog ak sa téléphone jur nga ko changer daal boobu noonu mooy méngoo ak sa téléphone bu fekkee vidéo kii ngay def vidéo YouTube ngay def daa mel 780 bii nii fois 360 bi baax na orientation automatique moom it jëru nga koy laal fii nii jëru nga koy laal enregistrer vidéo jëru nga koy laal waaw ok li ci ëpp solo nag mooy boo dugg ci application bi bu fekkee da nga ñëw automatiquement daal def record boo waxee du am son am day dina jël image yi mais du am son quoi da ngay cocher lii mooy tax boo defee soo dee wax nii rek wax ji mën a ñëwaale après nga autorisé mu jàll yooyu yaakaar naa yooyu ñoo ci ëpp solo lii nag mooy bii nii nag moom bii am genre doigt bii nii mooy baaraam bi bii nii bu fekkee yow sa ay Samsung nga yore rek ay yooyu noonu boo ko coché parfois day indi benn genre souris quoi boo dee def sa vidéo nga xam ne da ngay mën di montrer affaire yooyu mais du à part du ci portable yëpp lay fonctionner nag yenn portable rek ci lay fonctionner boo neexee nga coché ko waaw boo ko coché après fekkee dana dox sa téléphone moom yow dana kii dana dox sa bu fekkee dana dox sa téléphone rek day indi benn genre kii nga xam ne genre souris lay doon quoi nga xam ne fu la neex ngay dugg montrer affaire yooyu noonu bu fekkee fii la moom fii da lay laaj maanaam boo dee def enregistrement bi mu dugg automatiquement ci appareil bi wala mu dugg ci carte mémoire bi yaa xool rek fi ci ëpp stockage nga bàyyi ko foofu texte bannière fii moom pour ay couleur rek affaire caméra fekkee da nga ok fii nii maanaam fii nii pour caméra boo affiché la caméra bii nii day maanaam day jël sa kanam quoi dama koy bañ a ok boo ko ok day jël sa kanam position bi day jël sa kanam quoi nga xam ne maanaam da ngay def vidéo di caméra sa bopp format de qualité 90% notification sombre fii bu la neexee nga def ko sombre nga ne maanaam affaire day ñuul icône à pointe waaw yaakaar naa yooyu ñooy l'essentiel yi léegi nag boo defee say réglage ba noppi nga def après nga ok nga def nii boo defee autorisé vidéo bi commencé na gis nga 3 secondes rek vidéo bi commencé gis nga vidéo bi mii la fi ñu toll ñaar vidéo laay record ndax bii nii bosam la bii moom bosam mooy bala woon saa gis nga fi ñu toll bii dafa am ay kii nii nga record bii nii record bu la bi moom moo indi ñaar yi moo indi bii ak bee léegi nag pour xaaral ma arrêté bii moom bu boo appuyé ci kii bi téye rek da lay arrêté léegi mën naa supprimer vidéo boobu léegi comme ni ma la woon xam nga sànq bi may def record da ngaa gis ñu tey gis lu mel ne comme lii nii ñaari bële bi ak kii bi léegi bu duggoon ci application bi léegi ma ñëw paramètre su ma duggee fii nii fi ma bouton magique bii nii boo décoché lii ak lii léegi xaaral ma génn ma defaat record nga gis boo defee record léegi booy commencé vidéo boo ok da ngay ñëw fii ci affaire bi mel ne sans caméra nga ok soo ok nga bàyyi mu commencé. waaw gis nga bu fekkee damaa dindi bouton magique bi gis nga maa ngi def record de écran bi doo fa gis benn lenn loo xamante ni si dana wane na yaa ngi def record il faut que nga wàccee sa barre de notification nga mën a gis
fii nii pause stop descendre. Fekkee da ngaa bëgg dessiner dara ci écran, par exemple nga def dessin nga, par exemple bu bëggoon rendre application bi nangam, may wax ci application bi mu wërale ko, soo paree nga dindi. su fekkee da ngaa bëgg pause nga def nga, boo defee reprendre mu commencé waat. su fekkee da ngaa bëgg stopper vidéo bi nag da ngay ñëw fi ñu bind stop. su fekkee da ngaa bëgg caméra sa bopp, boo ok rek da lay caméra nga xam ne maanaam yow day jël sa kanam ngay wax mu jël sa kanam. su fekkee da ngaa bëgg stopper vidéo bi nga ok stop gii nii vidéo bi daal di arrêté. j'espère que di ngeen comprendre li mu leen di wax. di leen wax ne essayé leen ngeen télécharger application bi, ngeen def seen ay record. même bu fekkee da ngaa nekk TikTok wala nga nekk YouTube, maanaam ngay seetaan benn série wala dara, boo am benn extrait bu la neex bu la neexee mën nga koo def record ba pare di ko estaté affaire yooyu noonu, ndax nekkul ne vidéo kii lépp ngay bëgg quoi. di leen jox di daje ci beneen vidéo rek incha allah. jaa ngeen jëf sama gaay, jaajëf.